Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة أنل بها وطري. السلام عليكم إخواني أخواتي. السلام عليكم بكي تدري سليمة بايخل كمكتوم برود تي في مانجلين دي نيو تدرين ديارة تكادو جي سن بكلا سن صوب مامشي أحمر تيجاني جوب تكاك دومن دايم شيخ محمد مديرون داو sukuna samay betiom talal ko samay loxo xol ziaré ko samab sang sayyidi wa mawlaya habibi sheikhi asyidi cheikh mohammed el mustafa si al maktoum sangi bi assalamu alaykum mbok internet yi jajeufal nañu len kontan nañu bu baax ni ngeen di andi ak ñun ci émission bi nga xamné mom lañu len jaklel ci koor gi melodie orientale ziar bu baax ak jajeufal mbolam ñu nek ci groupe whatsapp bu maktoum prod bekk na ci yeen bu baax deysal jël ni yobi tek ci loxo mudir mu joxal mako wa aademo association de dole musique afro rap fatouma ziara wa amos association des animateurs de musique afro rap au sénégal noumdi okay maglen di ziara balulena haq bu baxitam ci cheikh ramadan al mubarak ki weru koor gi nga xamne tambali nañu ko lepp lu nu ci jamu yalla mu neew mu bari yalla nañu ko yalla nangul ci barki yunit bi alayhi salatu wassalam ngi ci ziara bu bax mawla ya cheikh sayyid mohammed el mustafa si el maktoum ma sha allah ak yalla ar sam ko laq ko fa yaq kat yegul زياري تمام شي احمر تيجاني نظر كابتن مام السلام عليكم زياره مام شي احمر تيجاني سار تتواون فيها اليوم للمتيامين زياره استاذ محمد الامين داو نيك تي دار طه الرسول البشير فاي مام ماغا تي ايطالي البشير السلام عليكم ابو محمد فال ماغا ايطالي Ismaïl dem maga ci France ak ñi nga xamne inshallah lool dañ ko top mbokk yi inshallah taala ñi nga xamne ñi ngi def seeni commentaire dañu xol seeni tour di len may dédicace fi ci émission bi di mélodie orientale machallah xam ngeen ni demb mo nekkun ouverture université du Ramadan waxtan bu am solo ñandon ci ak sang ba cheikh mohammed el mustafa si el maktoum sama sangu bop ñu indi la ton cour bi nga xamne la talol sax may wax mbok yi ñum ñep ñu abonné ci chaîne mourchid tv xolal bu ñew ci youtube bi ngi bind mourchid tv officiel mourchid tv l'officiel ngeen abonné ci chaîne bi partager lien yi ñep mën ci abonné ngir dolel mourchid tv donc université ñu mën diko suivre en direct ci mourchid tv ja ngeen jeuf tonto makhtar ndjay ziar nako sama lakal ba ci mourchid tv mo mar cissé assalamu alaykum comme yamba mo mar xam ngeen ni dem université du ramadan ngi ñu indi lone cours université du ramadan 2008 le coran et la sunna au sauver deux mondes en détresse sang bi nak ubbi lu am solo monde bi nek en détresse ndax moy monde bi yalla bindal bopam wala moy binu bindal sunu bop xam ngeen ni aduna des fois do ma dama ñew ni aduna neexul way kuñu fi baye ñu jël des fois ñu sikkel aduna te fekki sikkel aduna mom ci bopam mo sik kon nak la tasubu dahra fa inna allah huwa dahr kon bul sikkel jamono ndax yalla ci bopam moy jamono yow mi sik jamono ndax jak nga ndax des fois nga gis kuy sikkel mbir té mom moy sikkel mbir ma kat jagagul ba tay Ael Bachir Adama Mbaye ci daf sutu geen kawlak mani des fois nit di sikkel nit fekk na mom ci bopam jagagul té nak bala nga sikkel war nga jag ba nopi té sax yalla ci sunu borom su bopam yalla sunu borom ci bopam beggul kuy sikkel
Masha Allah, Masha Allah. Nous sommes venus avec la firqatu wa firqatu Okat. Masha Allah, ci ikhwan ya khawati, assalamu alaikum. Okat la djugé. Alhamdulillah allazi khadim farat la djum. Mbokki xam ngeen ne koru daw am nañu ko fekke won waye ren fekke wunu ko yalla yalla yeesal yeen man dem ci ñoom ña dem kat ya ful taxul ñu dem dedet ñun ñi fi desit ngoro taxul ñu des dedet nam nam yalla rek moy varier ci ñun tay mu dal ci ke elek mu dal ci ke watilkal ayyam nu dawiluha baynan nas cheikh mustafa ndo ya tijani man koy ziyara desat Moustapha xam nga ni sa vidéo bi muy ñoon dina ko tek fi Maktoum Prod moy fi nga nekké rappeur di rap tégal ko gañ fi ngay rabé ak fi nga toggé nan Ibrahim Ar-Rayahi nena Ndeysane ay wa ñu dem sant Yalla bur Ndeysane way bi nak kiko bind mo Cheikh Nasir Saadu Abi alhamdulillah allazi khadim farat li annahu laysa lahu kufuwan ahad tax nga deg demb sang bi bok na ci lamu jangale moy dooma adama ñaar moko worona yittel moy lumu dundé ak luko dakal lumu ragal lumu dundé ndax dooma adama ki xey di dang dangi bu sañon am lumu dundé way tam bu sañon lepp lu koy galankor ci yonam duko gis ñaar yoyé nak né bu fekki ni jambi bëgg nako dafa am condition yu tax yalla jox ko ko te yalla wax nako ko ba nopi nga ban condition la yalla teureulal fali ya'budu rabb hadha albayt yalla xana xamulone ben batam rek jam warna daw ba fat ngir jeffe lako yalla sante ki la warlul dundu warlul la securite ba nopi ne la li malako garantil kon lima beug nek ci kon nak bo beugé la nga beug yalla defal ko lamu beug nak même bu fekke ni yalla sante na la ne la defal li bul xaar retour donte bu ñewé nak sante ko bu ñewul sante ko ndax lepp min indillah ndax al janna ko wax ak mu ne la ma ngi ñaan yalla dugg al janna donte nak kay ñaan dem al janna bokku non kay de legi mu ne bayil ba ca kanam mo taxone mo degone ci sang ba cheikh mohammed al mustafa mune boule yalla ne kay de tay dugal janna ak bayil ba eulek kay de tay de ci njub wala nga bay ba dewen nga de dugal janna loy jël am ñu no dañuy bay ba dewen mune deet ku de ci njub kay yaakar amna ci yow way ñuy la bayil bu ëlëk bo de demal janna xamulo programme yalla ci digënté bi ndax dina changer mi dit kon nak dundu gi rek mo la neex yow ci al janna huffatil janna bil makarih al janna ci bopam bala nga ca dugg fokk metti yi nekk ci sa kanam fokk nga nangu traverser ndax xamne ciono rek la nak aduna ak la mo andal ciono la fess del ku bëgg jiggi nak ku bëgg jiggi ray bi fokk nga nangu jankonté ak ciono yoyé xam nga ki mar gis ndox té ndox nga ni mu ne dama bëgg nan ba ndax bu tankul ndox ma jël bopam nan ndax ndox mi dina ñëw ne ko nan ma kon fokk nga def yitté ba xam nga ni aduna ak tolof ñu and waye nak yalla sunu borom ay mbiram tay mu neex ëlëk mu naqadi motax tay bu nexé bu ëlëk naqadé fatlikul ne neexon na demb waye nak dooma dama bu ko yalla defalé teranga tay def na la dama ko yeyo bu ëlëgé mu naqadé lu ni mu lamb ko ah man nak yalla daf ma bayyi aha shetet kon aduna ak tolof ñu and alhamdulillah lu ñew rek alhamdulillah ala kulli halin
motax sang bi nena risque zéro amul way nak don't risque zéro amul nena yow jambi fexel ba loy foy duggu ak ci loy duggu la ngay gagnant li ngay nek gagnant na nek li ngay upp perdant tax bu fekke ni lo duggu la nga ci perdre mo upp tektal la ci ne yitté dess na way nak don't risque zéro amul fexel ba loy duggu don't risque la fexel ba la nga ci gagner upp la nga ci perdre lu am solo la nak والمخلصون على خطر الناس كلهم هلكا امبتي والمخلصون على خطر خم نين نيغي تي وير كور يومي خي خد خد نك لو باخ لا دي موما بن نجاي واخ دار باسكو مان نك واخ دغ يالا خد نك موم دافا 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 بوكو سي ساماي مير خد خد دافا بوكو سي ساماي مير مان نك موتاخ غيس البشير مامي نجاي man nak sama xeddul na da sama koor dañ koy sétal de buma bu fi ben ndiyen commentaire nak nan njoobe ni mom duñu wor man dina wor nak mais nak vraiment sama wor mom da yandi xeddi de non da fam secret bu ci nek nak salum salum ak bëgg ciéré dalen xol ci ciéré ay ci ñu doxal la yeneen ki melodie orientale ak sen bokk mam cheikh ahmed tijani diop mangi ziar wa parti pur parti de l'unité du rassemblement ziaram mandey kumba gen présidente nationale ziarite honorable député tata mbosse giro sama yaay maman sophie tousissé responsable national cellule féminine assalamu alaykum yarna wadwal wa kawla kafrin mam khalifa MKS original ki moy sirabin te mariama cham mom nak bingi wadjal genn album ben album mingi wadji genn ben album inshallah la 8 mai lay don inshallah album bi 10000 francs lay jaar inshallah emission elek bi dan ci joxe numéro téléphone yi genn meuna jaar pour am ci album bi ko fekkini yow mi ma setan yangi ak sama numéro téléphone itam bomo way dina la jox numéro bi inshallah tax dama ko tewlu wul ni oustad ibrahima sisse inshallah mom genn di jokko qui se trouve AMANS, Association des animateurs de musique afro-rap au Sénégal. Yo meilleur ce numéro. Bon tu vote, inshallah. Ma jour le numéro Oustad Ibrahim, garde ses réservations dès maintenant avant le 8 mai. Aduna nak dafa am lu mu andak. Limu andak fokh nga accepter ko. Boko acceptul do dem. La ilaha illallah la ilaha illallah ay ci kon nak sidala no andak mbindum khadimu rasul cheikh ahmadou bamba adegna ci sang bi cheikh mohammedou mustapha demb ci cour bi mune iblis dafa jiki jiki rek qaqatay wax bi yemina wax bi yemina la ilaha illallah ya man ajaba nene iblis dafa tok rek khakatay ñune ko iblis lay khakatay mune man ñima yalla jënde jaruñuko ñima yalla jënde jaruñuko ndax man yalla ci suñu borom man jaamam la mumu tuddé rajim bis bu ne yeen ngeen ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim nanguna rajim ba ndax yalla ko wax ta moy sama borom wa ñima yalla jënde nak nit ñi jaruñuko ndax bis bu ne yalla tek leen dara te duñu ko nangu bis bu ne ñu xultu jëm ci yalla set nga wax bobu yow man ma tok dara dikkel ma contesté te lima dikkel ci yalla la joggé mom iblis nak ne ñima yalla jënde jaruñuko parce que man nanguna rajim te ñom nanguñ li leen yalla tek jarna bayyi xel kon nak doma dama ñak war nako dox ngir faj a jom war nako yitte war nako lu yalla wacc ci mom mu nanguko lu am solo la way nak duté doma dama dina tan ak tamu lolu bokul bu fekke dafa am lula arrivé aïcha kon nak ya bal shala Thank you.
yazal jalali yazal jamali sayda bint landon ak sank ci mawahibun nafi'a fi mada'i shafi'a mindum qadimur rasul cheikh ahmadou bamba xam ngeen khadimur rasul ko fonkon weru koor la dina ci ñew ci mu bind ci weru koor gis ngeen ya mukrima dhaif gis ngeen ci yazal busharat bil ayati was suwar ak yu bare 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 yo xamne bind na ko ci weru koor mom nak namu fonko won weru koor bo de njabotam ken warut la jitu ci fonku koor de sa lu am solo dina ci ñew de inshallah ki mandak nak sama yaayu bopul la sama yaayu xol mama shayba jatta la wa da mama shayba ziar nak ñaanal ko tawfiq momitam jambar la lol yalla ko yalla taxaw zahiran wa batinan limuy wey nak mam cheikh moko bind jout li la doma dama budi defa out da fay tan waye bumu tamu bo tané nak meun nga ci dal wa bo tamé nak meun nga riccu waye tan nak lu am solo la watax ba ci jigen ki la dikkel ngir bëgg la borom kër war nga ka tan nat jikkom ba mu doy la nga andek mom baña tamu ndax jikko la nuy andek nit dul jikko ko gën ci yamun tuhaqiqu jawharal insan yigal ne sax jikko la nu wuti kilifa kenn duko wut ci nini kenn duko wut ci fala jikko la nu koy tanne am solo la de jikko lu am solo la mashallah gëni kilifa dafa am solo rawatina kilifa gu mat kilifa rawatina kilifa go xamni yalla ko tanal bopam gis nga nak bo beugé dir mbag ko xamne yalla ko tanal bopam fuy mujjé xolelma musaylimatul kadhdhab tax sang bi ne amna lo xamne kinn diko topando dox ko topando desca musaylimatul kadhdhab xam nga da ngay gis sax ci aduna yalla jël kenn jox ko cieur bu mu joxul kenen bu ko defé nak doma demay amna ci ño xamné ciir bi yalla jox ki dañ nan nono man la ko warona jox motax pexé lum la may pexé la koy xagnat waw pexé deug mi ngi yam ci baye pexé té nak lu yalla jox jam nga yéné koko way yalla sidd ki ciirum nga widdiko yow ci xol bu nakati ngay deuk motax nga gis musaylimatul kadhdhab yalla jox yonenti bi lamu ko jox mu gantal nangulul yonenti bi alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil mom mujal al fil mal fil way degul soxba motax yonenti be ko tuddé al kadhdhab motax batay kadhdhab ja ngay dem musaylimatul kadhdhab ay ci ñu dem and ak mama shayba مسلوح في قومي نار ماغا تي اسبان مدير نداو بايل خيل ني سيني ميسيون ديمب بي جاي nga ma aduna bi yeb mudir taxaw fi nan kalimatul haqq dafa gat ni di wote itali ni espagne nan mudir lim wax deug la mam cheikh heure bi de ko yok mudir yow sandaga la lay fek su boba mak yow la nar da ngeen di comprendre rek inshallah ndax ma ngi ni ci émission bi suma jogé légui gis nga ordinateur yi suma paré légui ma ngi dugg ci waxtani xol waxtan yeen la ñu mëna jariño inshallah dal di indi waxtan ti ko duggal ñep diko jariño xam nga lolu itam am na solo émission bi la buñu paré légui seug ci machine bi xol ci université du Ramadan yi séquence ci mëna indi ñu jox leen ko bi ñu ñew ci gamu yek conférencier yu mel nona inshallah akana lolou itam lo am solo la ndeysane jeffel doxul jam alikul ya rahmanu
ndeysaan tiofel doxul jamm yoyep tiofel la machallah yalla yalla fay len yiwu bi maramiha machallah dama bëgg daniel nak xam nga neena la tiofel du doxul jamm motax ma bëgg tejé wuy bi الحب تسير وراء الحب أنجوبة الكون تطالبه بالعين من لحظة العين شمس فن المرشدين لعندك زيارنا سمواجه جسائلو سعيد نور سيس بروم زيك أوريانتال نور سيس man ki ziar mamal fabrum ko ke nek fof ci yakareel lek ngagn jaay ziar na ko ngagn nak del wor ci njaayeni li ci wor ni ak new maruqiya murshid tv ziar na ko ziar soxna soucis de murshid sama yamb ba ci murshid ziar na ko momar jeseni momar sise sama yamb ba ci murshid tv yamb la yamb momar yam ba ci murshid tv ziar na ko abdul aziz sekndanan la borom xol bu rafet la abdul aziz ya amal jam rek yow walil kawni ayatun wa fiha dalailun am cheikh ne lawla al hub la yaslum ru'un ila allah law qadatu u'jubatu al kawn bu taxul rek tiofel jambi du yegg keur boromam kon tiofel moy tax nit yegg fam wara yegg walawla al hub la yaslum ru'un ila allah law qadatu u'jubatu al kawn gañ xel mo ci kaddu gi fi han bay len mo ci kaddu gi fi inshallah eulug ak jam de lucia tay nak universite du ramadan inshallah taala bu 21h jotey ñu mën ko suivre at ci Murshid TV ci télévision bi en même temps ñu mën ko suivre ci chaîne YouTube bu Murshid TV da ngay def Murshid TV officiel nga abonné ci chaîne bi partager Murshid TV officiel ba ñepp mëna abonné ci chaîne bi nak fi mu tollu war na ko wessu té nak doley jeun ndox kon nak ñun ñoo wara don doley Murshid yow mi ma sétane demal ci YouTube bi bo sa émission bi jexé tapel Murshid TV officiel inshallah nga abonné ci chaîne bi képp ko am partager ko lien bi né ko abonné ci chaîne Murshid TV bi inshallah taala ni dolel Murshid TV mu dem kanam machallah yalla yalla taxaw len zahiran wa batinan bekk nañ ci yeen wa ca kaddu gi fi jox len dig dajé ëlëg ak jamm mbokk yi xam ngeen ne jima bax ba bax mo gën ci ma bon ba bon mbax dafa neex donte yombul mbono naqadi te mbubitu kessela te yombul lol te yombul lol nek ci sa kanam way nak inna hadina sabilan imma shakiran muy mbax aw imma kafuran muy mbot dañu dem nak ci shakir ba bañu dem ci kafur ja waccena kaddu gi fi mbokk yi lu ci juk ngir yalla ak barki kilifa la lu ci deung ci man la ngeen bal mako ak assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere ngeen jeuf N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.